asalaamaaleykum yéen ñi suivre seen bi di Makane bi TV ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen dalal ak jàmm si beneen vidéo bu fekkee ne gën nga seen ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche de notification bi ndax lépp lu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot. tey nag ñu nar fee dalal ñan jigéen ñi nga xamante ni ñooy yeewoo li nga xamante ni mooy Pastef waaye jigéen ñi nga xamante ni ñoo àndal nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko jàmbaare lool am Pastef lool si li nga xamante ni mooy seen yoon bi ñu nekk waaye mooy tamit seen leader bi nga xamante ni mooy Ousmane Sonko nekk ay lion kon mbokk yi ñu fas yéene leneen dalal yaay booy ñu ngi lay siyaar bu baax te dër dalal ak jàmm si seen bi di Makane bi TV ñu bàyyi la nga nuyoo jaajëfale bu baax yéen ñi nga xamante yéen ñu doon suivre ak yéen ñi nga xamante yéen ñuy àndaloon si li nga xamante ni mooy biir vidéo bi ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm bu baax a baax a baax waaye ku dégg soxna yi ñu wax ngeen xam ne soxna yi kat dënn la ñuy waxee waaye xol la ñuy waxee ndax seen xol neexul benn yoon si li nga xamante ni moom lañ nar a def seen leader bii di Ousmane Sonko ndax am na wala amul yàlla rek moo xam ndax dina dem wala dem loolu suñu borom bi rek moo ko xam ndax moo xam li nga xamante ni mooy suba waaye moo xam li nga xamante ni moo xewoon fële na le waaye luñ si mënta am daal mooy ñu ngi ñaan ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi yeewoo Sénégal bu fekkee ne Sénégal moo tax ñuy liggéey wala bu fekkee ne Sénégal moo tax ñuy def lii nañ ci ànd ak daal ànd si ak yar ak teggin bañ a yàq dara waaye bañ a tamit wax loo xamante ni moom lañ leen di xeebee ñu ngi leen di jox dig daje si ba si biir